Diomaye Faye bii président de la république di ko gis sa bopp ci projet bii nga xamante ne moom la ñu bokk muy horizon 2050 waxtaan bi yow la concerné ñun dañu war a gën a góorgóorlu dañu war a gën a góorgóorlu dañu war a gën a góorgóorlu ci suñu taxawaay dañu war a gën a góorgóorlu ci suñu toogaay parce que ñun li ñu bëgg dafa yombul jubal jubbanti loolu lañ bëgg te loolu dama leen di fàttali mbokk yi barki démb ñi ko bañoon ñi bañoon jubal jubbanti ñu ngi ci suñu biir ba tey te tey la ñu gën a nag nekk ci détermination que démb ndax démb sax bañ leen fi bëggee jëlee dañoo soofantaloon ñi leen fi bëggoon jëlee mais tey atu yàlla am na toog muy dox bi ñu xam ni ñoom mënuñu liggéey ñoom mënuñu xëy suba ñoom mënuñu tëdd ba heure yi mënuñu yor bët yi ñu yor nii coono bi ñu sonn ñoom mënuñu ko dékku donc tey la ñu gën a déterminé wu jóg taxaw pour que projet boobu ñu amoon pour defar Sénégal ñu bañ koo réussir kon ñun tey la ñu war a gën a takku tey la ñu war a gën a farlu tey la ñu war a gën a góorgóorlu ci suñu bopp góorgóorlu xoolaat suñu toogaay góorgóorlu xoolaat suñu doxalin góorgóorlu xoolaat suñu ay diggante mbir mi am nag tey ñëpp di ci àddu moo tax ma def taal sama live bi muy li ñuy wax laa mën a wax propos Azoura Fall amaana dëgg la amaana vidéo bu yàgg la man duma débat ci loolu parce que awma ci lu ma wóor li ma mën a wax mooy di gën a féliciter patriotes yi parce que féliciter leen mooy ñun xam nañ ni même suñu bëggantee même suñu àndee même suñu bokkee boor bu ñu waree waxante dëgg dañuy waxante dëgg te ñun ñëpp mànkoo nañu ne saaga baaxul ñun ñëpp mànkoo nañu nit koo xamante ne dangaa nekk ci wetu njiit dafa am yoo xam da nga koy war a moytu dafa am yoo xam da nga ko war a daw d'accord nañu ko ñun ñëpp d'accord nañu te may féliciter grandeur d'esprit boobu ñu am ndax bu ñu neexoon nag ñu far ndaxte ñun dafa am lu ñu boole bu ñu neexoon nag ñu sot ndax ñun li ñu boole dafa fort te buñ koy dund tey ñii nga xam ne ñoo taxaw duñu joxe ay leçons de morale ñooñu ña nga woon taxaw fee duñu seetaan dañuy dóor mais su ngeen gisee ma ne damay saluer taxawaay bi parce que ay nit bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg nit boo bokkee ak moom sax bu juumee da nga ko war a jubbanti waaye boo ko jubbantee ba pare du tax nga wàcc ko du tax nga sànni ko du tax nga jalax ko ci biti déedéet da nga koy téye jàppale ko gunge ko parce que nag Azoura Fall ak lu waay mën a wax ci comportement wam lu bare ça laisse à désirer war na mën a góorgóorlu ñëpp xam nañ ni kenn la ci jàmbaaru projet bi kenn la ci engagement te li muy dund tey nii c'est pas pour lui chercher des excuses de déedéet parce que nit ku nekk li nga def tu es responsable de tes actes mais tey ñii taxaw tey di ko ŋàññi di ko joxoñ baaraam mais ñooñu démb bi ñu koy jàpp moom Azoura Fall di ko torturer di ko jàpp di ko def ay retour de parquet plus de 17 fois di ko jàpp di ko yóbbu rëbës gii ba mu ñàkk ci santeem ba mu ñàkk ci sax ndiggam ba bu muy génn békki la génnee ñooñu fan lañ nekkoon mbokk yi nañu gën a defaraat suñu diggante nañu gën a dëgëraat suñu ànd bu kenn ci ñun juumee nañ ko ni juum nga bu kenn ci ñun wàccee yoon nañ ko tegaat ci yoon bi mais buñ ko sànni mukk ci àdduna bu ñu nangu loolu bu ñu nangu ku ñu jox ay complexe naan nu non yéen a waxoon lii yéen a gënoon nii dama ni ñooñu di ñu wax yéen a waxoon lii ak yéen a doxalee woon nii bu seen ay pexe antu woon kon tey duñ toog fii bay doxal réew mi ni ñu koy doxalee saaga kenn ci ñun bëgg ko kenn ci ñun rafetlu ko parce que kenn ku nekk bu nga saaga sa xol day naqari wante dama ni est-ce que tey kaddu yi ñuy wax ni dañu ne Azoura Fall moo ko wax ki mu ko wax dafa gën le premier ministre Ousmane Sonko ki mu ko wax dafa ma gën man mii di jigéen toog nekk ci néegu sëy yor samay doom pourtant ñii di naafeq taxaw tey di condamner propos Azoura Fall ñu ngi taxaw di gis fii ci réseaux sociaux yi ay nit ñuy taal seen live suba ba ngoon di saaga Maimouna Bousso mës nañ ci def benn post mës nañ ci def sa benn virgule d'écrit defuñu ko dañuy romb bu ñu mënee aimer bu ñu mënee partager bu ñu mënee reetaan parce que en réalité du mbiru opposition mbiru haine la mbiru adversité mbiru jalousie ñii tey taxaw naan dañuy condamner saaga yi ñi saaga Macky Sall man de rafetlu ma ko parce que du ma saaga am naa ay argument te dama bëgg man su may défendre samay opinion ma koy def ci argument di ko def ci discipline duma ko def ci saaga mais dama ni ñoom fan lañ nekk bis bu yàlla sàkk ñu gis fii
ay nit ñu toog di réew wi suturay président de la république ak bu premier ministre est-ce que mës nañ cee wax dara est-ce que mës nañ condamné benn propos ay site internet sax dañuy toog ay nit toog ci di wax lu leen neex saaga du dagg kese dagg sa yaay wala sa papa wala sa bàjjen loolu kese du saaga de ban saaga moo gën a ñaaw ngay sosal nit ban saaga moo gën a ñaaw ngay waxal nit lu bon di ko waxal lu ñaaw di ko sosal di ko tuumaal di ko waxal loo xamante ne ay njabootam buñ ko gisee ëllëg du leen neex ndeyam ak baayam buñ ko gisee ëllëg du leen neex lan moo gën a ñaaw loolu mais saaga weesuwul tuumaal gor saaga weesuwul tuumaal gor te la majorité des gens ici qui s'insurgent là à part ñi nga xam ne dañuy wax te yàlla tax seen aqlay taala la majorité dama ni ay naafeq lañu ay fumiste lañu ay seytaane rambaaj lañu dañuy toog di déglu di toog di seetaan di toog di observer ils gardent le silence ñun daal mën nañ ñu saaga ñun mën nañ ñu calomnier mën nañ ñu diffamer du matin au soir ñi di ko def ñenn ñi nekk ñu ngi Europe d'accord mais ça vous empêche pas de le condamner ça vous empêche pas de le condamner su fekkoonte ne li ngeen di wax dëgg la ci yéen mun ngeen post rek ngeen di def suba ba ngoon yéen daal mun ngeen nekk ci réseaux sociaux yi di def ay post mais ñun heure bu ñu génnee ngeen nañu dem leen ngeen liggéey ñun liggéey bi ñuy liggéey du ñu teree wax ndax gis nga dama leen di wax dara dëkk bi da ngeen jàpp ne danoo wax ba jël ko dañ leen wax ba liggéey ko xëy na nag loolu mooy seen problème moo tax ngeen jàpp ne puisque ñii dañoo nar a liggéey dëkk bi lu kenn mësta liggéey fii ci àdduna di l'histoire politique kaay leen ñu jëm leen décrédibiliser kaay leen ñu dugal leen ci ay wax yu sew ay wax yu am solo ay wax yu amul fule boo xam nga foofu nag lay ñëwee ci yéen patriotes yi nit da ngay wax sa wax romb sànni jàll ci l'essentiel bu mbir amee dëgg la ñëpp dañ ciy wax ku nekk indi ci sa xalaat loolu c'est notre démocratie mooy suñu vitalité bi ñu àndal mais buñ ko waxee nañ ci jàll dem ci leneen nañu delluwaat ci li ñu nekkoon nañu delluwaat ci suñu projet bu ñu accepter ñu ñuy divertir parce que ñoom lii rek la ñu am ñoom lii rek la ñu am tey yeewu nañu bëgg a langaamu ci saaga ñu topp ngoon ñu ne autosaisir procureur autosaisir na amatuñu lu ñu wax ñu wëlbatiku naan non defu leen ko parce que léegi lii lan la ñu amati lu ñuy wax xale bu góor boobu ñu tëj nga xam duma jaar ci turam xaw ma da doon ñaw ba mu jigi ñaw làmmiñam ñaw na ñaw a ñaw ba ñaw làmmiñam di wër ci plateau yi di wax lu ko neex di tuumaal ay nit kenn xamul lu muy ndurool mais kooku yéen ñi tey di wax nii ba yéen doon taxaw barki dem naan nañ ko libéré kooku li mu wax lan moo ko gën a doon saaga dama ni képp ku wax libéré boroom ñawkatu làmmiñ boobu ak tëjal Azoura Fall naa fekk nga c'est ça la vérité yéen daal da ngeen di def nii ñun daal bu dee ñun la ngeen ne warul am kumba am ndey warul am kumba amul ndey mais quand c'est vous bu leen neexee ngeen def géométrie variable yéen da ngeen di décider kan ngeen di supporter ki ngeen di supporter daal na nekk contre ñun nag na nekk contre le premier ministre Ousmane Sonko na nekk contre notre régime bu ñu contrer rek baax na à partir du moment où mu contre ñu rek c'est bon pour vous vous achetez da ngeen di consommer da ngeen koy cautionner dama ni nañu gën a góorgóorlu ñu xam ne ñun suñu diggante li ñu liyee ëpp na yii nii te kenn suñun ku nekk na xool ne démb xale yi ñu jàppoon tëj leen kaso ku nekk lu ne dal na leen dama ni en prison façon traumatisme bu nekk dal na leen des gens ont été torturés des gens ont été traumatisés ay nit ñu ngi génn di dox ci biir nit ñi mais kenn xamul lan la ñuy dund Azoura Fall dafa war a bàyyi saaga dafa war a génne saaga ci làmmiñam parce que dafa nekk ci wetu premier ministre dafa nekk ci wetu ki nga xamante ne moom bu deful sax ñu wax ko ku yeewu bëgg siiw moom ngay tudd kon nag ku nekk ci wetu kilifa da ngay moytu di am yenn taxawaay ndaxte yow moomatuloo sa bopp ndax kilif gi nga jege moo tax naam sax xëy na dëkkoog moom de mais nag le seul fait que nit ñi gis te ci wetam dinañu fexe ba buñ ko mënta jot yow la ñuy jéem a jot pour egsi ci moom kon kenn ku nekk ci ñun na defaraat toogaayam kenn ku nekk ci ñun na defaraat taxawaayam ci penc mi na xam ni dëgg la kenn joxu ko poste de responsabilité
dëgg la amul benn ndombal tànk ci état bi nii ci réew mi ba kenn mën koo wax quoi que ce soit mais figure la patriote la nii dañ koy jàpp kay buñ koy boole ci sunu njaboot dañ koy boole ci ñun ndaxte tey buñ ko laalee laal nañ ñu waaye Kébé Kumor Ndiaye dama lay ñaan sa frère bu ko bàyyi sa frère bu ko sànni sa frère même su fekkente ne il a fait des erreurs nañ ko tegaat ci yoon mais il ne faut jamais jeter un frère ou une sœur ça vraiment je vous le recommande parce que fi ñu jëm dafa sore suñu combat bi commencé gul bu yeboo ngeen góorgóorlu bu yeboo ngeen gën a suudewu bu yeboo ñu def li gën a jafe mooy ñu jéem a fexe liggéey cofeel ci suñu diggante parce que on doit aller loin parce que dañoo door a tàmbali jubbanti bi xalaatuñu ko sax tàmbaleegum fi ne nii ñu ngi ci jub nag boo ko waxee mooy da ngay yemale mooy li président de la république wax képp kuy saaga dañ lay teg ci yoon képp ku wàcc yoon day dal sa kaw loolu mooy jub ci jub lañ nekk jub bi li muy metti moo gën a yóbbu jubal bi ndax jubal bi mooy li nga xamante ne moom la ñuy woo képp ku ñu dénk ndombal tànk dénk la responsabilité mooy alalu réew mi nga ba ko fa mooy nga doxal ni nga war a doxalee di gën a jafe nag ba gën a jafe muy troisième phase bi muy jubbanti ndaxte looy jubbanti boo moytuwul mu damm ci sa loxo te ñun pour ñu egg foofu on a besoin les uns des autres gis nga bu ñu toppee xaw ma kulu naa la xaw ma ñu rax ba xoolal ku juum ci ñun ñu jël la sànni la xoolal balaa ñuy egg dootuñ dese dara ci suñu loxo c'est pas comme ça qu'on se bat Azoura nañu jàppale keneen ku dul Azoura ku mel ni moom nañu jàppale képp ku nekk ci biir projet bi jàppale le président de la république jàppale projet bi nga tegu ci yoon jàppale projet bi lépp bu leen di tooñoon sax nga xam ni yow bu doon yow la doo ko nangu mais xoolal def ko don de soi def ko sacrifice nga xam ni du yow kese yaa moom sa bopp tu appartiens à une famille waaye nag famille bi nañu xam ni famille du lu ku bon rek nga génne ci famille bi sànni ci biti bu yàggee kenn du des ci biir kër gi loolu nañ ko bañ bu ñu nangu ku ñu jox ay complexe nañuy waxante dëgg bu ñu ko waree wax bu dëgg yi jeexee ñu joxante waat loxo ñu bëggante ñu ànd ñu suudewu ñu xam ni fi ñu jëm on a besoin de tout le monde bu kenn nangu ci ñun ñu ñuy wàññi ndaxte amul kenn ko parfait tey man mën naa juum bu ma juumee ne ma ñëpp teg ci yoon jubbanti ma wax ma li nga def ci yoon wax ma lii ak lii buñ ci jàllee nañu jàll ci leneen bu keneen ñëwee di ma song nañu ñëpp nañu wëlbati ko song kooku ku dugg ci sunu xeex nañu wàcc sunu xeex ci sunu biir dem xeex ak yow waaw loolu mooy dëgg parce qu'on est une famille on a un projet à défendre amul leneen parce que loolu sax loolu la ñu diine ak yàlla sant gis nga sunu biir bu ñu waree waxante nañu waxante mais bu ñu kenn raxee nañu wëlbatiku ñun ñëpp dellu ci kaw kooku parce que gis nga ñooñu diñu rax lu ñu bëgg xam nga mooy lan bis bu yàlla sàkk ñu bàyyi kenn ci ñun bis bu yàlla sàkk ñu génnee kenn ci ñun chaque jour ñu wàcc kenn loolu pour lan ñu koy nangu bu ñu nangu loolu kenn si ñun ku nekk na xam ni ñun kenn matul ci ñun dégg nga am na ñoo xamante ne peut-être ñu ngi suñu biir nii mais xëy na ñu ngi dund traumatisme yoo xamante ne ba tey ji suivi psychologique lañ laaj la plupart des gens laa wax dont Azoura ak keneen li ñuy dund lii c'est à cause de Macky Sall ak régime am ak torture yu ñu leen teg la plupart d'entre eux maintenant bu ñu bëggee nekk fii ñun bu ñuy xeex di xeex suñu biir ku juum duñ la baal dara on t'attaque on doit le dénoncer c'est normal suñu rôle la nañ dénoncer mais dama ni bu ñu dénoncer ba pare nañu jàll bu ñu dénoncer ba pare nañu ñëwaat ci l'essentiel bu ñu accepter
toog 2 jours wala 3 jours amee suñu mbokk ñun buñ ko nangu ndax gis nga ñoom piège bi dafa daan wàcc seen kaw parce que ñoom ñooy taxaw fii ne dëkk bi amul justice ñoom ñooy taxaw fii ne dëkk bi nii lay doxee nee lay doxee en même pas 24 heures situation day am ñuy yëg ne kilifa yi wala autorités yi yëg réagir nañu mais loolu sax neexu leen parce que ñoom en réalité lu ñu langaamu la ñuy wut li ñu bëgg mooy langaamu ci benn situation pour exister waxuñu ko pour solution am de déedéet dañ koy wax pour langaamu ci gis nga même ñi ñuy yuuxu naan la libéré diw safu leen yemu leen sax seen catu làmmiñ ndax gisagu leen fi kenn ci ñoom ku fi génn manifester pour la libération d'un tel wala d'un tel xalaatuñu ko seen yoon nekkul ci loolu dañ fiy wax noonu rek dañuy wax noonu rek nii rek pour opposer wu loolu kese moo tax ñuy wax képp ku ñu bañ nag ñun wala nga ñuy saaga wala nga ñuy xas ah là tu es le bienvenu chez eux là du ngeen leen mës a dégg ñu toog dénoncer kooku wala ñu toog condamner les propos d'un tel envers le premier ministre fii Sénégal lañ nekk tout le monde voit dans les réseaux sociaux ay nit yu taal seen live mais même bu dul dara sax vous pouvez le condamner vous avez des comptes Facebook jamais mosuñu leen gis ngeen bind post ngeen condamner li ñuy waxal gor yi ci dëkk bi defu leen ko ah du ngeen ko def xool leen nañu gën a góorgóorlu nañu gën a bëggante nañu gën a sàmmante ku gisul sa moroomu patriote seet ko woo ko téléphone xool ci lu mu nekk ku gis sa moroomu patriote bu nekk ci difficulté soo ko xamul si tu as ta page nga dénoncé boo ci paree jàll ci demal ci leneen il ne faut pas qu'on accepte que ñi nga xamante ne ñoom ñoo combattre pour ba suñu ay frères ak suñu ay sœurs décédés ñooñu tey taxaw fii ci penc bi di am droit jàkkaarloog ñun duñu wax ñun ñii lañ war a doxalee wala ñii lañ war a doxalee ñun y a des gens qui ne sont pas parfaits parmi nous comme dans toute la société kenn matul y a des gens qui sont pas parfaits mais dama ni à partir du moment où dañu nekk ci dëkk boo xamante ne la justice fait son travail ñun dañu war a xam ne ñun dañuy politique képp ku ñu indil débat te ñu xam ne yow da nga wax ci sa en tant que juriste en tant que journaliste en tant que koo xamante ne sa xalaat nga wax kooku jarul ngeen koy tontu da ngeen di jàll ngeen dem mais képp koo xamante ne acteur politique la su indee débat laa wax sur la table dañuy débat ak moom ba mu saf-saf bu leen ko may dara